aduna heli wali jali so wana mo yeli dañata ko ñaami so wana mo yeli dañata dole xale bi am na métit yaayam ak papaam yëpp génn nañ àdduna nijaayam moo ko indi lépp luñ amoon des na ci feebaru xale bi gis dara partagé ko te muy lu baax ña cay jot luñ bari bari yàqu dara ca jot ga nga ca jotoon du yàq dara ci jëmmi nit ka nga xam ne moom la ñuy partagé ay waxam wala ay jëfam yu baax. ñu lay bàyyi nga nuyoog mbokku téléspectateurs yi. maa ngi leen di nuyu di leen gërëm di leen sant. waaw wax dëgg macha allah yaa ngi ginnaaw bu nga nuyoo mbokku téléspectateurs yi tey waa Buzz Actu Social ñëw fekk si leen jël leen interview si seen benn doom boo xamante ni suñu sukkandikoo si yenn xibaar yu ñu jot a jot mooy ñaari waajuram dañoo génn àdduna bëtam ñu war koo opéré tey waa Buzz Actu Social fekk si leen bëgg jullit yàlla yëpp jàpp si dugal si seen weccat faj malade bi waaye non seulement tamit ñu dimbali leen si yéen ñi yore malade bi parce que saa su nekk da ngeen am yoo xamante ni nga soxla lu bokk ak ay ordonnance am lu bokk ak li ngeen war a fay ay docteur am tey jii malade bi bu ñu bëgg a xam exact la moo ko daal lan nga ñuy wax. malade bi dafa am feebar cancer si bët bi. waaw. dafa am cancer si bët bi. waaw. dafa am cancer ci bët bi léegi nag moom dëkk kii yi la jógee si dëkk àll yi daal la jógee. waaw ñëw fi. pour ñu dimbale ko rek te yàlla tax. waaw pour mu faju waaw mu faju daal moom lañ bëgg te yàlla tax. waaw moom yaayam dafa gaañu papaam gaañu ni yaayam bi moo ko indi. dëgg la te ñoom lépp luñ amoon rek def nañ ko fi avant ñuy ñëw. lépp luñ am rek def nañ ko fi deseetuñu dara wax dëgg yàlla. waaw. te actuellement nii. waaw c'est urgent pour jullit yi jàpp si. waaw pour jullit yi jàpp ci. lan ngay wax jullit seetaan à travers fii si Buzz Actu Social. waaw xanaa ñu jàpp ci rek te yàlla tax. waaw. ñu jàpp fan lañ ñu yebal pour ñu opérer ko. waaw. fan lañ leen yebal pour ñu opérer ko. waaw pour ñu opérer ñaata moo ko war a opérer. pour ñu opérer ko. moom kii baa ngi nii de bilan baa ngi nii waaye man damaa jàngut. waaw waaye def nañ bilan bi yëpp opéré bi rek moo des. dinañ ko photo wane ko mi si ngi nii affiche lii bi lañ ñu jox waa. dëgg la. waaw. opéré bi rek ñu moo ci gis ne léeg-léeg dina am ci réew mi. waaw ñoo xam ne dañu am yenn maladie yu critique yoo xamante ni lépp lu ñu am dinañ ko si def ba mu jar sax ñu jaay seen matériel te suñu sukkandikoo sa kàddu sax moom ay waajuram dañoo génn àdduna. waa yaayam ak papaam yëpp dañoo génn àdduna. wax dëgg yàlla. nijaayam mi ñoo ko indi nijaayam bi moo ko indi te déggul olof tamit. déggu wolof. waaw parce que léegi ba ñu yegsee sax bu ñu wax ak ñun ba ñu wax ak ñun daa mel ne français la dégg. waaw kay déggu wolof waaw déggu wolof waaw. macha allah muy mbir mu doy waat. waaw image yooyu ngeen di am. nit la boo xamante ni ku ko gis rek nga xamante moo ngi daj lu métti. ay famem wala soit que ay mbokkam yi nga xam ne ñoo ko indi. ñoo ngi daj lu métti. waaw ñu ngi daj lu waaye métti bëgg na nit ñi dimbale ko. bëgg na nit ñi dimbale ko. lan ngay wax mbokk yu dee seetaan. waaw mbokk yi daal li ma leen di ñaan mooy ñu dimbale ko rek te yàlla tax. waaw ndax am na métti torop moom am na méttit. dëgg la waaw bu guddee sax da ngay gis day jóg rek. di baagante di jóg ndax méttitam moo tax. waaw waaw ñu ngi ñaan daal yàlla moom képp ku ci jàpp daal yal na la yàlla suñu borom bi fay ak képp ku ñu ko partageel ba ñëpp jot ci daal. yal na la ko yàlla suñu borom bi fay. te lépp li jàngoroy cancer daal yal na la ump ci daraja Sidina Muhammad képp ku ci dugal saw ñaq. yal na la yàlla boo xam jàngoroy cancer ci daraja Sidina Muhammad ñëpp nañ ci jàpp te yàlla tax ñëpp nañ ci jàpp. xale bi am na métit yaayam ak papaam yëpp génn nañ àdduna nijaayam moo ko indi lépp luñ amoon des na ci feebaru xale bi. waaw bi ñu ñëw sax paas sax daf leen a të. wallaahi bi ñuy ñëw paas sax amuñu ko. wóor na yàlla paas sax amuñu ko. metti na lool metti na. na ci ñëpp jàpp te partageel ñu vidéo bi ba ñëpp jot ci man ci jàpp ci daraja Seydina Muhammad sallallahu taala ñëpp dinañ si jàpp incha allahu rabbi. opéré bi daal moo ci des moom bilan baa ngi ni damaa jàngul nag. waaye lii lañ ñu di wax. waaw ma xool fan lañ ñu yebal. macha allah mbokku téléspectateurs yi muy loo xamante ni lu day waar la xale bi ñoo ngi ko war a opéré actuellement nii te urgent na ndax ku gis image yi nga xam ne nekk na koo xamante ni mënul xaar lu ne këtt na jond nag nee na këtt na jond nit ñi ñoo si mën a jàpp muy image yooyu ngeen am si affiche écran bi ndeysaan mu nekk loo xamante lu day waar la war ko opéré waaye nit ñi mën nañ si jàpp te incha allah dinañ si jàpp kon jàpp leen si ndax bu fekkente ni tey 10 000 personnes seetaan nañ li nga xamante ni moom moo di émission bi 10 000 personnes yooyu ku nekk bu joxee 1000 francs xam nga ñaata lay yaay booy. 10 millions. 10 000 personnes yi. ku nekk bu joxee 1000 francs 10 millions ngeen am xanaa mën na faj malade bi. waaw mën na ko faj moom wax dëgg yàlla. waaw waa dalal jàmm moom ñoo ñu jabal fan moom.
waaw dalal jàmm ñooñu yebal ñoo leen yebal Fann. waaw ñooñu yebal Fann foofu lañ daan actuellement nii xale bi lii kañ la ko daal. yàgg na nag nee nañ yàgg na ci moom yàgg na si moom. waaw nee nañ yàgg na ci mais judduwaale woo ko. déedéet judduwaale woo ko. judduluwaale bu ko de waaye ay nijaayam moom nee na yàgg na ci moom waaw après waajuram di génn àdduna la ko daal wala ba mu koy am ay waajuram ñu ngi dund. boobu waajur yi gaañu ne gaañu neen ba mu koy daal. waaw mais amuñu doole bu ñu ko fajee. déedéet amuñu benn doole bu ñu amuñu ko fajee te yaayam tamit ak papaam bàyyi wuñ fa dara loo xam ne ni mën nañ ci sukkandiku ñii rek ñoo nekkoon di ko faj te nee nañ jaay nañ seen yëpp waaw déggoo ma ne la paas sax da leen a tëwoon bu ñu indee xale bi ba ñu ñëw. waaw bi ñuy ñëw paas sax amuñu dëgg la bu ñu indee xale bi waaw macha allah. dëgg muy loo xamante ni lu doy waar la. doy na waaye waar tamit trop. lu métti la. metti na waaye mbokku téléspectateur Buzz Actu 221 mbokku téléspectateur Mahmoud TV gis ngeen li nga xamante ni moom moo di suñu yaay ji lu mu wax di ñaan yàlla waaye di ñaan ñi nga xam ne ñu ngi seetaan vidéo bii képp koo xamante ni am nga fukki dërëm bul ko xeeb. déedéet mën na fi dajal yeneen fukki dërëm am nu mu mat. xeebuñu dara képp koo xam am 1000 francs 10 000 francs nga am na koo xamante mën na yëkkati 10 millions jox leen ko yaay booy mu ngi seetaan vidéo bi. waaw loolu am na yaay booy mbir mi doy na waar. doy na waar trop doy na waar doy na waar te métti na ndax billaay bët pepp su bu duggee sax borom mu sonal ko. billaay métti waxuma la na de fan yi moom mi ngi am métti moom wax dëgg yàlla fan yi moom mi ngi am métti trop trop bu ñu ci jàppale rek te yàlla tax nu mu gën a gaawee rek ñun moo ñu gën a luñ mën di am xeebuñu dara nag xeebuñu benn ndax dara amaana sax yow mën nga yàkkamti bu mu nekkoon léegi-léegi tax waaye malade bi moo la gën a yàkkamti. ok malade moom moom mi nga xamante ni li mu yëg si yaram moom xam na ko. billaay du nelaw yaramam neexut. du nelaw yenn saa yi dañuy mais dégg guddi gi buur yi dañuy est-ce jóg que affaire du ko sonal. da koy sonal ñun yenn saa yi dañuy dégg buntu bi tijjeeku rek dañuy ñëw fekk ne moom moo nekk di baagante ndax du mën a tëdd du mën a tëdd. déedéet du mën a nelaw. fii la ñu toog ak moom di baagante doo leen nelaw du nelaw. billaay duñ ko man kii sax damay dem di ko yeewi ji sama mag bi dëgg la. waaw ku ko ci njëkk a dégg rek da ngay dem yee sa morom ñu ñëw toogandoo ak moom ndax duñ ko mën a bàyyi tamit muy baagante moom kase te ñu àndal dégguñu olof tamit ñu ànd dégg ñu day wolof. metti waaw day metti waaw macha allah. métti na trop kon dégg ngeen ko guddi gi du nelaw ñoom duñ nelaw. déedéet ndax seen xel mënul daal bañ nelaw. déedéet xale bi papam ak yaayam génn neen àdduna. ay nijaayam ñoo ko fi indi lu ñu yoroon yëpp jeex na. yëpp jeex wax nañu fa ba ñu ñëw seen paas. amuñu parce que dañ ko taaba. waaw waaye nekk na mbir mu métti mbir mu doy waar mbir boo xamante ni nit ñëpp mën nañ si jàpp ndax dañ ne Sénégal réewu teraanga la fii laa koy gëmee si vidéo bi laa koy gëmee yaay booy ndax bul xeeb sa 1000 francs bi ngay joxe yow mi may seetaan déedéet bul ko xeeb ndax 1000 francs boobu ngay joxe mën na fi dajeeg yeneen 1000 francs yeneen 10 000 francs am na lu mu mën bu ko xeeb 500 nga yor bul ko xeeb 100 francs fukki dërëm envoyé ko si numéro web bi yaay booy ban numéro lañu mën a jotee ak ban numéro lañ mën a envoyé li nga xamante ni moom moo di mbir mi le waaw numéro boobu rek la macha allah muy numéro 78 167 84 86 waaw n'est-ce pas muy numéro bi waaw 78 176 84 86 wala sax 78 912 51 21 waaw 78 912 51 21 numéro boobu ngeen di envoyé li nga xamante ni moo di seen participation loolu ko bëgg a dimbalee nu mu mën a toll am na Wave am na Orange Money waaw képp koo xamante ni itam yoroo Wave wala Orange Money nga bëgg a envoyé woo ko wala nga envoyé ko message WhatsApp dina la wax nan ngay def ba mën a indi sa participation muy loo xamante ni nit ñi war nañ si mën a jàpp te sax jàpp naa dinañ si jàpp dinañ si jàpp métti na waaye yàlla mooy ki nga xam ne mooy ki man mooy ki am mooy ki sañ te dina faj malade bi te dina ko jaarale ci ñi lay seetaan amiin amiin lan nga leen di dénkaat xanaa pour ñu li ma gën ko leen sàmmonte si malade yi nga xamante amuñu doole. waaw amuñu doole Aha. dëgg yàlla ñu di ci jàpp aha ndax ñun dëgg la xeebuñu yàlla lu ñu indi rek sa malade yi lay dem malade yi dañuy sonn dëgg la dañuy sonn wax dëgg yàlla trop. dañuy sonn waaw ku leen jàppale rek te yàlla tax daal moom lañ bëgg moom ngeen bëgg. waaw moom lañ bëgg mais malade bi du nelaw guddi doo leen nelaw. ba pare ñi laaj leen loo xam ne dañu ko war a opérer amoo leen ko. métti na waaye tamit yàlla moo sañ a teg jaamam loolu. waaw waaw te yàlla na yàlla indi loo xamante ni dina ko faj. préparer avenir am ndax koo xamante ni sa waajur yëpp génn neen àdduna nga am feebar boo xamante ni tey bu ñu fi nekkoon amaana lu ñu yor yëpp dinañ ko jaay pour faj la waaye nekkuñ fi yàlla yóbbu na leen. billaay billaay say nijaay def na lu ñu am ba tey jii xam nga kuy tàllal loxo ñàkk nga pexe
kon mbokku téléspectateurs yi mbokku auditeurs yi yow mi nga xamante ni gis nga vidéo bi ñu ngi lay ñaan nga participer waaye nga partager maximum de partager ngir ñu mën ko dimbale ndax métti na ku nekk da ngay xool si sa bopp sa bët bu ma nentoo rek doo mën a nelaw waxuma la gis ngeen bët bi nu mu mel ndeysaan muy feebar boo xamante ni nag métti na trop waaye ay mbokkam yi jaaxle leen trop boo wooñi ngir ñu defal leen émission bi muy loo xamante ne nag bëgg neen ñëpp jàpp si dimbali ko xool suñ diggante ak suñu borom ba def li nga xamante ne mën nañ ko képp ko am loo si mën a participer encore une fois numéro boobu ngeen gis affiche écran bi mu am Wave ak Orange Money bi am WhatsApp bi mooy numéro bi nga xamante ni si ngeen leen mën a envoyer seen participation si ngeen leen mën a jotee numéro bi nag mooy 78 167 84 86 78 167 84 86 wala 78 912 51 21 la ngay waxaat jëlee seen. xanaa kay ñu jàpp ci rek te yàlla suñu borom bi tax. waaw ndax métti na ku ci jàpp daal. yal na la yàlla suñu borom bi fay ci daraja Sidina Muhammad. sallallahu alayhi wa sallam. daraja Sidina Muhammad. dañu ko ko daal. te yàlla rek tax. waaw képp ku ci jàpp daal lii di jàngoro cancer yàlla boo ko xam yàlla bu ko sa njaboot xam. ci darajay Sidina Muhammad képp ku ci def sa ñaq daal yal na la yàlla suñu borom bi fay ci darajay Sidina Muhammad ñi ngi woo ñëpp nag bàyyiwuñ kenn ñi ngi woo ñëpp macha allah bàyyiwuñ kenn wax dëgg yàlla waaw aduna heli wali jali so wona mo yeli dañata ko ñaami so wona mo yeli dañata dole ndare aduna koye funti foyde gore jam fo heewi kon mbokku téléspectateurs yi naka déggoon ñu ngi woo ñëpp ñu ngi woo képp ko xamante ne am na loo fi mën a def comme ni ñu ko waxee saa su nekk rek bu leen xeeb li ngeen yor bu leen ko waaj bu leen hésité seetaan bëggul ngeen def lu baax te fekki dërëm bi ngeen fi def ba tax xale bi wér ëllëg xale bi lépp lu mu am si tiyaaba yàlla di leen ko defal te du wàññi tiyaabam ëllëg yàlla fayal li nga xamante ni dimbalee woon ngeen ko ëllëg yamal xëy am ngeen xam li ngeen def lam mooy njëriñ bi kon nañ ko dimbalee te yàlla tax nañ ko jàppale képp koo xamante ni jëg nga vidéo bi maa ngi lay ñaan encore une fois nga partagé ko maximum na ngeen jëm vidéo bi partagé ko képp koo yaakaar ne am na lu mu si mën nga partagé ko bul xeeb groupe WhatsApp bi page Facebook yi boo ko mën a dagg ay parti sax yóbbu ko TikTok fépp ko mën a partagé ngir nit ñi mën koo dimbale def ko te yàlla tax yaay booy la mooy sa dernier kàddu balaa ngay tàggatoo. tax dëgg la maa ngi nuyu ñëpp di leen sant waaw macha allah nañ ci jàpp daal te yàlla tax rek nu mu gën a gaawee nag xeebuñu dara xeebuñu juróom xeebuñu fukk xeebuñu dara waaw lépp lu waay man rek mu def ko ci te yàlla suñu borom bi rek tax waaw ak borom métti bi yaa xam nelaw guddi duñ nelaw bëccëg ndax moom dëgg la macha allah kon mbokku téléspectateur Mahmoud TV mbokku téléspectateur Buzz Actu 221 dégg ngeen kàddu yi nga xamante moom la suñu yaay ji yëkkati muy loo xamante ne nag métti na trop képp koo xam ne xool nga ko si sa bopp di nga xam ne métti na kon nañ ko dimbale te yàlla tax def seen participation fii si Buzz Actu 221 émission bi nga xamante moom mooy Buzz Actu social tey waa Buzz Actu social indiwoon leen rek ba diwaan bi nga xamante ne rek fekk nañ fi suñu yaay ji waaye itam fekk fi ki nga xamante ni moom moo yor feebar bi ngir rek ñu mën koo dimbale kon nañ wéy di ànd ak seen bi di Buzz Actu 221 ak Mahmoud TV mbokk yi jërë ngeen aduna heli wali jali so wona mo yeli dañata ko ñaami so wona mo yeli dañata dole ndare aduna koye funti foyde gore jam fo heewi e dow golle bonde en dam boni ndare duna funti fuyni gis dara partagé ko te muy lu baax ñi cay jot luñ bari bari yàqu dara ca jot ga nga ca jotoon
du yàq dara ci jëmmi nit ki nga xam ne moom la ñuy partagé ay waxam wala ay jëfam yu baax